acca mbokk yeeg soppe yi ñu topp ci BNTV tey nag ñoo ngi fii ci Kër Socé di dëkk Baye Modou Fata Sakho muy am kon gàmm nag gi ñu amal fii ci Kër Socé déplacé wu fu sori nag waaye nag ñëw fekk fii suñuy soppe suñuy mbokk di ay taalibe Seex rawatina nag suñu mouvement yi nga xam te ni macha allah dañuy déplacé wu fële ci Dakar waaye nag nekk nag fépp ci biir réew mi lépp rek di liggéeyal ku tedd ki nag di Serigne Babacar Sy ñu taxaw kon président mouvement sopp Serigne Babacar Sy muy Serigne Baye Gueye taalibe Serigne Babacar Sy moom nag la ñu war a njëkk a jox kon suñu micro rek daal di waxtaan ak moom tey nag ci gàmmu Baye Modou Fata Sakho gi naka lañ ko dundee ak lan moo war a ñu jóge ba Dakar ñëw fii ngir jàppale si suñu xarit muy Serigne Bamba Sakho Baye Gueye maa ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam maa ngi lay delloo ziar di wax auzu billahi mina sheytaani rajim ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax ñëw fii nga xam ni mooy dëkku Kër Socé ñëw ci gàmm gi nga xam ni moom la ñu def invité d'honneur ñun turu mouvement soppe Serigne Babacar ñu nekk nag fii si Sénégal nekk fépp ci nga xam ne si biir réew mi la am nañ fi Dakar Saint-Louis Richard Toll Mbour Kaolack fépp daal rek ñu ngi fi di liggéeyal Serigne Babacar Sy rek te yàlla rek tax waaye ñuy ànd rek te yàlla rek tax looloo waral tey sunu déplacement ñu jóge ba Dakar def convoi macha allah ñëw wuy si sunu xarit bi di al oustaz Ahmed Bamba Sakho mi nga xam ni moo ngi ci biir mouvement bi di si liggéey lu am solo kon loolu moo waral tey sunu déplacement tey di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp gis nañu accueillir beeg yaakaar bi ak dalal bi daal macha allah. am na solo mais ñu gis ngeen depuis ci suba bi ñu fi ñëwee ñu ba léegi ñu gis ngeen nekk ci liggéey bi nekk ci xidma bi yéen kan ngeen tàmbalee lu mel nii si réew mi. waaw parce que ñun loolu moom la ñu mës a bëgg depuis bi nu nekkee ndaw ba léegi gisuñu lenn lu dul Serigne Babacar xamuñu lenn lu dul Serigne Babacar moo tax lu Serigne Babacar si woote rek dañu pare ñun pour dem si ba jeex tàkk si biir ak si biti moo tax fu ne lii yëfu Serigne Babacar si la rek dañuy dem simmeeku ci sol suñu dàll ñëw takku boobaa doo xàmme góor doo xàmme jigéen ñu ñëw nekk si waañ bi nekk si liggéey bi toppatoo gan yi parce que ñun tarbiyu la loolu la ñu bëgg si tarixa bi ëllëg ñu mën a am li ñuy wut si Serigne Babacar Sy daanaka loolu daal moo tax ñu bàyyi suñu yitte ñëw si bis bii nii parce que jaral nañu ko ndax ki nu woo wax dëgg yàlla sore na si ñun sore gi nga xam ne kenn mënul xam fu ñu koy natt waaye xamuñu fu ñu koy yamale aussi. macha allah ngeen bàyyi ko fu sore nag ñëw fii ci Kër Socé macha allah ñoo xam ne ay kilomètres la. ngeen ay ndaw ñëw di liggéey lan nga yóbbante ndaw ñi sa kàddu gu mujj. waaw macha allah sant ñëpp rek sant yàlla man fii c'est la première fois ma ñëw fi damay dégg Kër Socé rek waaye tey la ko yàlla dogal ma ñëw fi te gàmmu moom fi indi kon alhamdulilah du leneen. sant yàlla ñoo ngi bàyyi ko nag Dakar waaye man Ndar la maa ngi dëkk Saint-Louis président mouvement soppe Serigne Babacar Sy bëgg nañ ko daal ñu ngi koy lancé si télé bi yaatal nañ ko tëjuñ suñu buntu boo demee Facebook da nga fa fekk fépp partout dans le monde daal si Sénégal ak li ko wër boo ñëwee rek dinañ la dalal dinañ la yaatal parce que ñun liggéey Serigne Babacar moo nu ñor dëkk boo mënti dëkk rek boo ñëwee ñun pare nañu pour yaatal la nga bokk si mouvement bi. Baye Gueye ñu lay jaajëfal kon baax a baax. waaw jërëjëf acca Mamor kon ñu daal di wëlbati kon daal di jàkkaarloo ak suñu xarit muy Serigne Abbas Ba di secrétaire général 100% jeunesse Tidiane macha allah nag Serigne Abbas ñu gis ngeen ñëw fii ci Kër Socé ñëw nag ngir jàppale si waa kon Kër Socé rawatina nag bis bi ñu amal kon gàmmu Baye Modou Fata Sakho ngeen ànd ak Amadou Bamba ñëw kon si bis bi lan ngay yóbbante askan wi ak lan moo la seen teewaay tey si bis bi. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun waa 100% jeunesse Tidiane boo xamante ne depuis 2016 assisté nañu léegi nag am nañu Dakar am nañu section Ndar am nañu section Saloum am nañu section fépp oustaz Bamba Fata Sakho nag sunu diggante ak moom yàgg na trop moom moo sos 100% jeunesse Tidiane teewal ñu fépp ci wàllu diine bi ci fépp émission boo xamante ne rek mu ngi yëkkati diine bi mu ngi ñu koy defal ci biir 100% jeunesse Tidiane te mu boolee section yëpp mu boolee section Ndar am fa émission boolee section Dakar am fa émission boolee section Saloum am fa émission boolee section Dakar am fa émission ak groupe 1 ak groupe 3 kon nag oustaz Bamba Fata Sakho bu amee bis bu tolloo nii ala kulli alin il faut ñu mobiliser ñu ñëw ak doole ñëw taxawal ko ak bis bi te bis bi tamit bisu xadara bi la bisu Cheikh Al Hadji Malick bisu Serigne Babacar la bisu sunu papa sunu sëriñ Modou
Modou Bamba Fata Sakho wala Modou Fata Sakho. jërëjëf kon Abbas ñu ngi lay gërëm di la sant. waaw di kontaan rek di kontaan waa 100% yëpp di leen wax ne nii la rek seen teewaay bi même bu ngeen ñëwul li ngeen ñu yebal ba ñëw fii rek kontaan nañ te ñëpp kontaan nañ di jaajëfal ñëpp di kontaan ñëpp nañ ko fi kee déwén te beneen yoon na fi ñëpp teew incha allah rabbi. ak Abbas mi noonu kon Mamor ba tey ma daal di teewaat ak borom sànce bu yanj bi macha allah lu mel ni nag day toppandoo Serigne Mansour Sy xaw ma Serigne Babacar lay toppandoo ci mbaxana mi ci kaw waaye sànce bi macha allah ku baax ki nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay sama sëriñ. ñuy laaj rek tur bi ak fan nga bàyyi ko ñëw fii ci kër Socé ci gàmmu Baye Modou Fata Sakho. waaye man nag maa ngi tudd Samba Thiam Samb mais ñu gën maa xamee monsieur Samb ndaxte jàngalekat la professeur la ci Samba Thiam Samb ñu gën maa xam ci monsieur Samb ndaxte dama nekk professeur histoire géo fii ci lycée de Kër Socé bi macha allah ma dëkk fii nag depuis 2013 on m'a affecté ici ma nekk fi jàngalekat waaye nag waa famille Sakho ubbil ma seeni buntu ubbil ma seeni kanam jël seen lépp boole ma ca ba ma saf ci sàpp tax ci rib looloo waral teewaay bi fa tabaarakallah. macha allah professeur kon ñu gis kon rek si suba ba léegi wala boog fan yii yëpp waa kër Socé ñu ngi ci wàccaayu gàmmu Baye Modou Fata Sakho yooyu ne professeur bàyyi sa lépp ñëw ci bis bi fii xam naa jar na ko nag macha allah waaye tamit nag yan message ngay yóbbante ñi nga xam te ni ñi ngi xajamal diine ji ñu ngi ci plateau yi daanaka pour ñu mën ci dara sax day jafe ndax nit day yor seenam sax toog di wax li ko neex suñu kilifa diine yi yan message ngay lancé ñooñu toog ci devant écran yi wax. waaw xam nga sëñ bi xam naa ni dañoo royul bindu mag ñi xam nga tey jii rek kii nga xam ni moo sos lii di gàmmu gi waaye nag jëlee ko ci kilifa yi Tiwaawan yi ku mel ni Serigne Babacar si jëlee ko ci Cheikh Seydi El Hadji Malick le professeur de l'universalité et de l'humanité bu nu rayoon ci ñooñee amaana loolee ñuy wax ci kanamu télé yi di ko wax ci suñu kilifa diine yi duñ ko def ndaxte kat Cheikh Seydi El Hadji Malick ba mu ñëwee daan nëbbu boppam wallaay suñu waaja wane yonent bi fa tabaarakallaahu ba képp kuy taalibeem da ngay nëbbu sa bopp wane yonent bi Baye El Hadji Modou Fata Sakho mi nga xam ni lu jiin njaag mooy jaag lii moo ko waral moom it nëbbuñu boppam ba dem wane yonent bi sos gàmmu fa tabarakallah depuis 1948 kon tey jii bu nu royee ci Baye El Hadji Modou Fata Sakho rek amaana kenn du yëkkati sa kàddu jëmale ko suñu kilifa yi te suñu kilifa yi nag vraiment mérité wul loolu xam nga lu tax ndax ñoom ba diine ji méttee ba islam jafee ñu ni kenn du fi nodde kenn du fi jullee kenn du fi defee naasilu xaq bil xaq suñu kilifa diine yii nga xam ne ñoo ne ci réew mi seeni maam ñoo jug taxaw daal di xeex samp fi l'islam samp fi drapeau l'islam ba tey jii ñuy mën a gàmmu ba tey jii ñuy mën a màggal ba tey jii ñuy mën a ziar ba tey jii ñuy mën a julli di naasilu xaq bil xaq te amuñu benn problème kon jaaraama suñu kilifa yooyee kon warees na ci ñun nit ñi nga xam ne ñoo di ndaw ak ñi nga xam ne ñooy wax te ñu leen di déglu ak ci nekk ci réseaux sociaux yi ñu xam suñu kilifa yooyu ñooy ñan ndaxte kat bëri na ay musiba ak ay balaa yi nga xam ne mi ngi ci réew mi yàlla na fi gëj toroxal nitu diine yi rek moo ko waral kon yàlla nu yàlla muccal ci loolu fa tabaarakallaahu. jërëjëf Massamba sama turando. macha allah jërëjëf. merci beaucoup Mamar kon après ñuy jël Bamba rek incha allah ñu bàyyi nga dugg si biir rek daal di jël tuuti animation ñu door a dem nag si Bamba incha Allah
aji daba saaxo sa baay nee na imaamun humaamun aw rawul jili zairan samay da o xitriqun ala kulli suudadi baayu aji ami saaxo nee na seyxuna tijaani fa awradu tuxnil wufuuda fadailan humul qawmu nibrasun la daa julli masjidi ana ko bëgg baayu fàttine saaxo loxo ñu màggal baay Modou Fata saaxo baayu nafisatu saaxo nee na fa awradu hadal xatmi billahi daiman yutahiru lil awzaari duna mufannadi njanko saaxo sa baay nee na Amar saaxo sa baay nee na Muhammadu Bamba saaxo sa baay nee na ana Cheikh Ahmada Tidiane sa baay bëgg seex ba tuddee ko doom Cheikhuna Tidiane minallahi lil jibril asas wirdihi fa mahmadan mabuusun ila kulli abdi ambar sa baay nee na Muhammadu Basir xalifa bi sa baay nee na Muhammadu Basir xalifa bi sa baay nee na njanko saaxo sa baay nee na masaidun bil qur'ani wa sunnatil xaraay qad asa aqwaman ala ay maqsadi Seyxuna Tijaani ana ko bëgg baay Modou Fata saaxo bàyyi ndaxte dem na baayu anca naar anca tuuti baayu caane saaxo caane naar ana ko bëgg baayu nday awa dem na nday awa sa baay ba dem na nday awa borom Saint-Louis nday awa sa baay nee na Seyxuna Tijaani bi awraadi la takku yaa saay xaiban bi anwaari taajil aarifiina musammadi Seyxuna Tijaani baay Modou Fata nee na huwa alqutbu lil aqtaabi xaatimi nazmihim sa baay ba Amar nee na Cheikh Tidiane mu middil baraaya min nawaalil munaddadi baay Modou Fata nee na Seyxuna Tijaani Seyxuna Tijaani Seyxuna Tijaani nen na saaxo sa baay nee na ana ame njaay saaxo sa baay nee na ndaxte nday xoy seen baay nee na Amar ana buur seen baay ba nee na Seyxuna Tijaani huwa qutbul lil aqtaabi xaatimi nazmihim mumiddil baraaya min nawaalil munaddadi Cheikh Tidiane Seyxuna Tijaani huwa albarsaqul maktuumu wal ibru aaliman fa aylamul mahmuudu lala kulli sayyidi Seyxuna Tijaani baay Modou Fata nee na Seyxuna Tijaani caat nen na saaxo sa baay nee na Seyxuna Tijaani Seyxuna Tijaani huwa xawsu samdaani la takku saa'ilan lima xaasa min faqrin asilin wa maatidi ana soo fay sun ana soo fay Modou Fata ana soo fay sun aca kon mbokk yi gis ngeen kon sànq ba léegi rek ñu ngi kon fii ci Kër Socé ni ma ko waxee bi ñuy daanaka bi ñu xëy lañ fi ñëw macha allah fekk fi nag liggéey bu macha allah bu mucc ayib waaye nag fekk fi ay kilifa fekk fi tamit nag nee naa ko ay jeunes yoo xam te ni ñu gëm li ñu def la rawatina nag daal di sopp gëm wóolu Serigne Babacar Sy macha allah nag muy ay xale yu ndaw macha allah waaye nag xam fi ñu teg seen tànk ki ñuy taxoon nag di Alaaji Bamba Sakho waaw di doomu Baye Modou Fata Sakho di suñu Serigne di rakk si xalifa bi waaw di ko ziar tamit suñu yaay muy suñu yaay booy suñu sëriñ di maire Ndeye Ndiaye di ziar maire Fatou Kiné Sakho di koy ziar baax soxna Fatou Fami Sakho ñu ko ciy ziar di ci ziar ñëpp xam naa damay jox ñi di des nga ziaral ma leen rek ndax nekk nii dafa am foo xam ne ni daanaka moom moo ñu yëkkati waaye rek li ci des dafa xajul fii ci biir yow lañ koy jox nga tënkal ñu ko Bamba ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dala jàmm ci BNTV. Aji Bàcci ñu ngi lay fay nuyu bu baax di la delloo ziara di la màggal tamit macha allah di la ndokkeel tamit macha allah waaye qabla zalika di ñaan yàlla
sa site bii muy BNTV yal na ko yàlla boo yóbbu si site yi nga xam ne ñoo gën a màgg si àdduna bi si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne nag lu rëy la yàlla dimbali ñu tamit wax dëgg ñu ñëw mu nekk wirasa di arab di wax wirasa muy ndoneel tabarkalla muy ñëw ba ñëw yegg si sunu loxo tabarkalla di ñaanal sunu xalifa tamit Cheikh Mamadou Bachir afasahullah waraahu yàlla dëgëral ko yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla barkal ko yàlla woyofal yan bi tamit tabarkalla ba mu woyof si kawam lool macha allah. waaye ñu gis nag yéen ci suba ba léegi yaa ngi fi waaye ànd ak ay mouvement macha allah muy ay góor ay jigéen nekk ci liggéey bi lépp rek muy gën di rafet ban inspiration nga am ngir mën a jàppale ñu leen ba fii ci Kër Socé ak ni mu soree. tabarkalla macha allah dama siy wax alhamdulilah rabbil alamin ndax mouvement yooyu. ndeysaan groupe WhatsApp moo ko sosoon tabarkàlla muy 100% jeunesse Tidjani muy mouvement boo xam ne ñu ngi siy remercier président Alhaji Baye Dame Ndiaye ndax moo ko créé yàlla def nag ñu bokk ci depuis 2016 yaakaar naa moom laa njëkk a bokk si groupe WhatsApp tabarkàlla boobu ba léegi nag yàlla def muy màgg dina màgg ba tey mu nekk mouvement tabarkàlla ginnaaw loolu tamit mu am ay section tabarkàlla section Mbour section Dakar section Thiès section Ndar am section yu bëri macha allah ñuy def tamit ay programme bërëbu diine yi tamit ñu fay def ay xéewal tabarkalla wàllu tool yi tamit tool Serigne Babacar Sy Buleel Gaaya tool yëpp tabarkalla bu ci nekk rek dem nañ fa ba si ngëriñ bu nekk Mbour dem nañ fa yóbbu fa ay xéewal joxe fa ay ndékki joxe fa ay ndox tabarkalla muy ñoo xam ne ñu am yitte lañ tabarkalla ñu góor jàmbaare lañ bañ si jógee tamit tabarkalla yàlla dimbalewaat ñu bokkaat si beneen mouvement muy mouvement sopp Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu tabarkalla ñoom tamit ñu nekk ñoo xam ne ñu am yitte lañu tabarkalla ñu am taxawaay tamit si ñun yàlla xam na ko tabarkalla bëgg ñu lool fonk ñu te itam nit dama yaakaar ne nit boo ko yëgalee mu jël otoom bàyyi ay tamit ñëw yemul si ñëw rek bu leen neexoon ñëw ne kat ñun ay gan lañu ñoom ñaari mouvement yi bu leen neexoon ñëw ne ay gan lañu mais dañoo ñëw bàyyi seen yitte yëpp tabarkalla nekk si liggéey bi gis nga leen nekk si togg yi nekk si naan yi nekk si lépp tabarkalla ba lépp rafet wax dëgg yàlla ñëpp kontaan macha allah te loolu rek moo si ndam li ndax bu leen neexoon ñu toog nekk croiser ay ba nekk ay gan te boobaa tamit dañ la koy nangul tabarkalla waaye nag dama naan fii dafa nekk géew boo xam ne tabarkalla lu fi waay def te yàlla tax yàlla da la koy nangul ndax yaakaar du fi tase wallahi yaakaar du fi tase tabarkalla yàgg nañu man ak ñoom mais xamuñu waaw ndax mouvement yi bu dee mouvement 100% Serigne Tidjani maa fay jàngale fiq jàng nañ laxdar yi ba ñu ngi si asmaa yu ñu ngi si suratul imam fa la ñu toll instant bi nii kon léegi mu jeex mouvement sopp Serigne Babacar Sy ñu ngi si jàngale siratul nabi sallallahu alayhi wa sallam jeexal nañ nuniya jeexal nañu loxo daxaja xal bi ñu ngi si abada bu ruux tabarkalla mu nekk loo xam nag lu rëy la lu yaatu la macha allah yàlla gën a mootali yàlla gën a barkeel si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah. kon ñu leen di ñaanal rek suñu borom gën leen a teg loxo jàppale ndax moom kese moo fi ne te li ngeen def ci moom moo tax ngeen koy def yàlla leen teg loxo ba ngeen egg fu kaw seen jot ci barke Seydina Mohamed jërëjëf Bamba. bëgg nañ daal fépp fu mouvement di yegg rek ñu yegg fa tabarkalla te itam incha allahu taala lépp lu mouvement def tamit ñu ngi koy jéem ba bëgg nañu am récépissé te itam am nañu ay kilifa tabarkalla te loolu rek moo si ndam ak suñu beneen mouvement muy fondation xale yu judd si ginnaaw mbay ñoom it fondation xale yu judd si ginnaaw mbay tabarkalla ñëwoon nañ ñoom itamit mais seen président bi dafa nekk si woykat yi mooy woy noonu tabarkalla moo tax muy alhaji Diallo bokk section gin gi neew tabarkalla ak ñi mu àndal yëpp macha allah lépp rafet macha allah lépp riche lépp yaatu kon li ñuy ñaan rek mouvement yooyu yëpp ak li leen tax a jóg yàlla barkeel ko si barke góor gi si barke borom dëkk bi si barke ki tax ñu dajee fi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah yéen tamit ñu ngi kontaan si yow lool ndax yàgg na di ñaan yàlla émission cant gi yàlla yëkkati ko tabarkalla te incha allahu taala danañ fa ñëw defal la émission incha allahu taala yàlla mootali kontaan nañ lool yàlla xam nañ yàlla site bi màgg yàlla site bi yaatu yàlla site bi yëkkati ko ba doon télévision doon rajo international si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah ngir ànd ak gars yi si gàmmu gi di gàmmu Baye Modou Fata Sakho kon nag yem ak le 25 février samedi kon nag ngeen gis rek macha allah nag ñu siy ziare suñu papa Baye Ablaye Lam ñu ngi koy ziar baax muy suñu papa di suñu xarit di ñu teg si yoon bi nag saa su nekk rek moo ñuy yëkkati yónni ñu si dëkk yu baax yi macha allah fekk fi kilifa yu baax yi ñu defal ñu ñaan
tibb xaalis jox ñu loolu dafa rëy kon ñu leen ci sant baax a baax di leen ñaanal suñu ñu koy ziar baax xalifa bi di Serigne Bassir Sakho ñu ko ciy ziar sama yaay Fatou Kiné Sakho ñu koy ziar baax ni ko Bamba waxee rek di leen ziar ñun ñëpp di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool tànn ak wér kon loolu moo nekkoon émission seen cant ci BNTV ñoon tey fii ci Kër Socé kon dafa leen fi émission seen cant lépp rek ngir bëggal leen Mamor kon damay daan jox sama gars yi rek daje incha allah ba beneen émission seen cant rek ci BNTV salaamaaleykum wa rahmatullah